Yangui ni. Legi la ko jënd. Dal bu ne témèr nga makoy jaayalé. Deng. Xaaliss bu bari nak la ci def. Dal témèr la bëgg dégg. Yandul fi ñaan na borom bitik ba maynama. Dama jaay maynama. Fogal fi nga jaay. Deng li ma wax ba. Leg bu an joté nak. Bu an joté nga jënd añ. Ma jënd ci li nga. Jëna ci li nga jaay. Témèr. Dal témèr la la jaay lo. Jaal témèr. Ay wa dal témèr. Dal témèr, ay témèr. Ah dal témèr, ay la jënd. Dal la. Ay la ci mëna Aïcha. Aïcha, la dem yow. Aïcha. Dal ay ñaata la. Dal témèr, témèr. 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 Ay di sét ni, sét na di. Yi tir baana. Def ko ten dala ci. Ten dala. Waaw. Ñoo 5 la and 5. Ci mëna 5 man ten. Ñaar la. Aïcha, garaw, garaw, garaw. Man ñetti pèr. Ñetti pèr. Yow da nga wati dem ci jiwaay parce que mom mo la jige tax ngeen do ko faral lo jël tan lo jël tan soxoru beug de japp ni limay tosu buntu place rek tax na duma jexal ma ngi ni jexal na ñent pere ma dessa hay tay mom sama di jaay dana contane mom tay jaay na sa xali hay lo jël tan lo jël tan ma ngi ni yow ci la nek ma ngi ci jaaw na la fi yeb ah man dama nek fele koko dakk ma ni ko dakk la xana limay beug jexal mo tax gay dañu soxal dama dem si kër gi sa dali da rafet ci wa kër ñu yëpp dali lañu dama bëgg yéggal si dali tém tém ni defal mi ngi ni li rek mo ci def li rek mo def waaw jeex na dana dé def kay mo xam lepp ñu def dali da rafet ci sa natéus ma tanké dina li rek mo ci def la la wax ah waaw wa légui jox ma yi jaay ji jënd ko yëpp lay jënd ñetti pèr wa yëpp lay jënd ba yi yow da nga mëna jaar so amate yeneen ah nga jël suma no ba nga xol ma dégg fan yi ni rek yeneen dana ñëwaat yu bari ah bu la wax dara man sa client na lé ah wa amul problème bu la wax dara mo suba dina jël quoi lé lé tay mo suma dija mo ko yégué day fét fét ci lay dem jaar na ko saako xaliss li mo noy dem ba ci mom ma jox ko man duma fi sax tok li la koy téé may dem ba ci sama dija ma jox ko ndax ci la dëkk bu ñu man sa acc la wa ci na yow da nga japp ni dama jéxal luma lal sa place jéxal na ma ngi ni li ci dessone wër na bam jéx tak waw bu fekke ya am sa place téw ko go you wayo ma ngi ni ma yagge sama diga la ko jox Je ne sais pas si tu es un homme.
Yo ko lima sal ma sara ko rabbi jarmat bu rew la amé ngata lu poldi wax fop ko gor da ma gëna rew fi sa morom bi baye fi nek la ñu sa morom baye do sa jarmat yo ko dem nga baye ma ci mar sara ko ndabe ma jabe jeexal degelu yaangi tok fi ni di xol ha ni ni xaj baay ni lek xaram tok fi ni kon ni xaj bi yo dama keug rek Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Waaw kay legui nak mom man ngeen ko defal mu lek nak da sonu de sonu lo lol dama len ko mo lek waaw kay wa baymod baymod waaw sa jarbaat bi lum lay jaal yow ah momo jaaxal bi ki dal ba nga la defal ba nga war ko defal trangi bi yeb ki da sonu temeri peri dal la ko jënd temeri peri dal wa temeri peri dal yow mom dal bu nek ñaan la koy jaax na dal bu nek temer lol bu ko jaay gat 10000 la wala lu ko ben fan Bawul ba bind fi pierre dal yeb bu ko jaay temer ñaat la wala do mu ngi ni 10000 ah da nga def ngeen yak sama xel mi ni da nga def xala ma ñew wi ma ñen tay xaar leen ma rek ba buñu faté ci tigin yi wa wa man sa nga fa jaar waay sey ousmane wa bay bo rimi lepp wax mom yalla na mana ah ben xel temer pierre dal ben fan temer ben fan ba do mo ba jabatam bi wanter bi bagasi man kay la lay la ma ragal mu wanter ko de marché ba tani metti ah ana rohi mom rohi dam koy di yoni pour mu dem duga sani jay mo kolon fini na la togal gar ay ganar ah ganar waaw tay mom ya sa ganar la lay togal de ngi ne yow jambar nga yow sani jay lum la jox yep nga jay ni man na jambar ah yow de jambar nga yow ful la bun sani jay wa mun ci yow man dama am fuma gisi ni ful lay kesse la ha dama am ful la mo fi ah jambar nga ken duma yep waaw waye nak seen marché man nañu xol de ah marché bi kay ila ko wol siar ba kay katu jibe ro doro ne gisu mi gum pañ li rek mom met ci yow man dama wax ak yow preku ma nga may lak sa xawma lang nga may lak ni dama bëgg nga dégal lak bi mo tay ma la koy wax num tuddu sosé ah sosé dafa né dé ñi wax mo tay nga ji so délo ci dëkk ba ma fay lak sosé ñun ci dëkk dégg ñu ci yow tam ma leen koy lak ni may duggal ah waaw luñ la duma nak ah aha yo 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 sama ni jay jaxul lo hew ha dox rek ah mu ngi ni de dox rek la fi nekké amna de dal ya ko jëna ko ful la sama ni jay ni ñu gis ni ma ko ful la yo ka ya ko ko waaw téméré péré dal la leen la jox nga jay ko tay jéxal ko tay tay yo de jamba bu ko jox xaliss bi yar mali mi ngi lay la xaliss bu ko jox xaliss ara xaliss bi ma gis fi mu dugg waaw kay waaw kay ala roxi roxi dem na marché ya waxon mu dem mu jaye ndugu chicken ah ndugu no chicken yoy baba tay mom chicken ngay rere mom sax jarbal bi jambar la jambar la kay la ha ni ngi ni ay sen sere ko nda bi waaw no def ba jaay dal li man dal ma dem mar ha di jaay rek ha ñu wër la nek ci marché bi jaay wër ma yi di retan ha oh ya xoramu nak leena ma tok ba ciak rek sama xel dem ci tole waaw waaw nama ko daan defé da xam nga sama xalam bi daan roog sujeer ma am bo taxé ci marché bi loolu rek da yimo am marché bi loolu rek mën na tax nga jaral ñambar la té méri péri da la béna fa ma waaw yow li indi woko won dé li ci la ko jënd ñu jéxé
yow kan mo la jënd lo dara mo ko gis mo xaw nu ro gunoor xaw gunoor yoy non bo du gëtt al ala ala mar mar gënal xaar gënal ñu ko dent ah hey jaay nga nak jaay na mom ah ma li ko ma waxon duma ko gëm may ponk li ma bëgg nak moy wa mom bo toggé ci kini ba bari defal ni mo xoso yu mbañ so toggé ci kini wa nang ko yakal bo bopam xaf ci kini bi tegal ko ko li ci dess ñun nga tegal ñuko wa wa ndax sonu na nako de te lu mu bëgg ci kër gi nang ko ko defal mom suma way la ma ngok wa yow sax faté won na yaayam mo la waccé won yaayam su jëkke la kon nak légui li ma bëgg moy bo bari nang ko férajal mango jox ko boisson mu nan mu nopp lu ba bu suba li ma la jëndalon ni dina jëndal lu ëpp lool suñu xol bu gënaari ne kok rek man damay dem mars waaw jambar la gëna bu nan kok may dem mars wa kon baax la jambar la de jambar sa yaay nga ko doon ay dekk dekk bi nga neex ha lo yaw la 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 loli la le la xais la yow lo lan jaay ha te mars ba la toll ha nan lo del tem lo del tem ah ba tan bi yepp ci yow dal temer uy sama na yakuna yow yow ko xol ma si nga jaay ay dendel dendel la sama pul temer ay way ndaw sam ande li ya lay jaay mbeus nga ni tan nepp la tan mo ko temer ma jom de man bal sa toñ la gëna xaas bal sa toñ la gir yalla indi bi bal sa toñ nak gir yalla xaalif lepp ngi ni yow do sant yalla bima la jaayale saxum xaalif ben dal nga woné dang ko jaay ben bu nekk tendalasti yow ma jëna lay dal li jaay ko dal témer nga dem jaay ko dal tendalasti mo so ma fay def xaalif wax ma fi gaay def xaalif ana xaalif xaalif mi ni yeen ma nga jaay li tendal tendal mo taxam yow da nga ñibi dekk ba yow nak tay ngay xam lepp lo xam deug la yow da la jaay lolou jox la ko nga dem diko jaay tendel fi la romb ay xale yu jigen ñu ne ma li tendal ci mo ko temer tendal ci mo ko temer yow fi ci minimum gambia nan la fi tendal ci do pe temer xam nga temer ñal la xaw ko de eh jogal genn xaliss bi xaliss bari jogal nga genn xaliss bi xaliss bari ni la wax yow da nga ñibi dekk ba tay ni bu wé jaarani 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 man de dama wax ci ban do jox la si mo ëpp téeméer ma ko dooga dégga ci biir gaa yow nag moom leer na ma ni lii lépp sa liggéeye li ma la bëgg xamal mooy jógal léegi waajal ko yéeréem jógal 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 waajal ko yéeréem mu dem kii la ñibbi ba ñibbi du fi def yor nga foofu lu mat junni ma yogal ko mu ñibbi